asalaamaaleykum waa Kër Yakhine ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk turam ak santam di leen wax ni que ndogu yi moom macha allah chaque année day gën a yokk voilà ren nag moom mu ngi nii def nañ ba mu baax def nañ suñuy macha allah daal suñu cousin yi ñoo ko organisé Mbaye Dia ñu koy ñaanal lu mu mën ren yàlla na mën lu ko ëpp déwén incha allah merci. aoudu billahi min alcheytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ñu ngi fii tey ci Thiès ci barabu sëñ Abdoulaye Yakhine ginnaaw bi nga xamee ni sunu mbokk mi di Mbaye Dia di fi amal yi ndogu chaque 18e jour ci koor gi li ko waral nag mooy ànd gi mu ko daan ànd ak soxna Salman mu ne ko kat saa bu 18e jour jotatee ci koor gi ma nekk feeg ma ñàkk fee nekk na nga amal ndogu yi moo waral 4e édition baa ngi nii chaque année Mbaye Dia ñëw di ko taxawal fii ci Thiès ci xabru sëñ Abdoulaye Yakhine jëf ju baax nag saa su nekk da ngay gis yokkute ca kaw ca kanam rawatina ay jaamu yàlla woor ba ngoon jot nga defar ay ndogu yu mucc ayib yu xéewal yoo xam ne nii fa tabaraka arrahman di ko séddale ay jaamu yàlla loolu foo ko natt weesu na ko ci xeetu jaamu yàlla ndax kat jaamu yàlla bi ci gën a féete kaw mooy togg ay ñam ba mu neex di ko joxe ay jaamu yàlla te doo ci am xàjj ak seen noonee Mbaye Dia di ko defee at mu jot fii ci Thiès fii ci xabru sëñ Abdoulaye Yakhine sabab bi nag mooy noonee ñu ko waxee léegi suñuy kaddu ci ginnaaw ànd gi mu ko doon ànd ak soxna Salman mu ne ko nag saa bu 18e jour jotatee ci koor gi na nga ko amal moo waral ñun saa su nekk ñu ñëw fii ci Thiès ànd ko ak moom ci distribution bi ba heure bi jotee nga gis ñu génn ndax togg yi set na sell na mucc na ayib ba heure bi jotee ñu génn ci kaw tali bi jaamu yàlla yi ñëw ñu jox leen ko lépp loo xalaat nag ci xeetu ñam dina ci am fruits yaa ngi fi ndox yaa ngi fi jus yaa ngi fi waaye xeetu lekk boo mënti xalaat it am na ci ndog yi muy leer ne ba mu koy def da koy def ak xel mu dal waaye da koy def ak yéene waaye jublu ci ngir lan jaamu yàlla ak sant boromam kon noonee moo waral sunu teewaay fii nii ci Thiès tey ak xéewal yi nga xam ne nii moom Mbaye Dia def na ko ndax doon ku jàmbaare doon ndaw waaye doon ku bëgg sunu borom ndax bëgg gi moo waral saa su nekk mu mën a teew di amal jëf ju toll nii jëf nag Serigne Saliou nee na bu ko yàlla fayee nga xeeb sa jëf ndax payum yàlla daa ëpp jëfu doomu aadama moo waral noonu mu koy jëfee xanaa di ko ñaanal mucc ak tawféex xéewal gu yokk saa su nekk ñu mën a ànd fii nii ci Thiès ngir àndee xéewal yi muy def chaque 18e jour ci koor gi ñoo ngi ñaan bu baax a baax te ñaan mu yàgg fi lool jërëjëf. salaamaaleykum na ngeen def yéen a ngi ci jàmm waaw ñu ngi nii nag Mahdiyu Aidara daan ko def comme nañ ko daan defee chaque année ci ndigalu soxna Salman Aidara ma ñu fi bàyyeeku yàlla ñu koy taas si barkeeram si barke Seydina Mouhamed bis bi moom heure bu xëyee day gën di yokk rek chaque année di gën di neex macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam nee naa leen nag li may wax ji yëpp lenn la muy lii amul tànki ginnaaw tànki kanam la jëm mais Mbaye Dia macha allah fi mu bokk di sëtu Cheikh Abdoulaye Yakhine nii rek la mën a mel. Mbaye ku mu yaakaar ku dul sëñ Abdoulaye Yakhine yaakaarul keneen soxna Salman mooy maamam soxna Salman ak soxna Bintu ñoo bokk benn baay Cheikh Abdoulaye Yakhine muy tëdd ci diggu yoon yi mooy seen maam mooy seen baay lii nag ba mu ko commencé ba tey yokkute lañ ci gis na defu ko ngir wanew heure bu bis bi jotee te dañ ne nag Thiès laa koy defee nag ñëpp a ngi joxe fu nekk lekk mais dañ sama xabru maam bii laa koy tàmbalee nee nañ nag bay ci sa weewu tànk jaay laa la fa cere ju ñore mais fi mu ko defee fi la feneen fu mu ko defee woon du saf waaye Mbaye yokkute lañ koy ñaanal gudd fan ak wér te yàlla téye ko sàmm ko ak ñi muy àndal bu ko dikkee bu ko indee du ñu tiit du ñu raf na alal ciy dem xam nañu alal ju lew la mu nekk gone gu yaru te yëgul boppam réewul bewut macha allah sama cat ak sama catul morom xale dongu la nag bu taxul soos taxul dara niinu alalam léew mu di ko def ci maamam waaye sëñ Abdoulaye Yakhine ay maamam soxna Salman Aidara ay maamam nii rek la mën a def Mbaye wàccul yoon wi ci yoon wi rek la tegu waaye nag macha allah chaque at ñi di ko ànd ak ñoom tamit ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér ak wérle waaye kenn du yaayam parce que macha allah nee nañ la yaayam bu ñu ko woon déet mu arrêté mais moo ko gën a encouragé Tikam Ndiaye ngi nii Adja Tikam Ndiaye lépp mooma ajaratu Ngaye Ndiaye ngi nii ci wet gi macha allah mu ngi noonu macha allah mbir mi daal boo bëggee dégg dëgg tànki kanam la mais amul tànki ginnaaw ñu ngi koy ñaanal na gudd fan ak wér le